allahu akbar kon Mame Dior mi mooy criminel bi déedéet kay xanaa maa ngi leen dalal ak jàmm seen série bi di Bété Bété bande annonce épisode 26 maa lay demande nga abonné chaîne bu nekkee abonné go nga aimé suñu vidéo bi ba pare may ñu ay kër ci commentaire lii moom naka jekk waxoon naa ko fi te yàgg naa ko wax Dame mi ak Mame bu jigéen leneen lañ complot waaye du xale bi nga xam ne moom moo nekk Badara moom lañ jël lii moom man bett ma benn yoon ba bi ma dugalee vidéo bi sax am na ku wax ci commentaire yi mu ne Dame mi moom mère bi ñoo jël xale bi ma ne ko non loolu moom man jàpp ma ko benn yoon te naka jekk sama xel moom mosul ñaaw ci Dame mi ak ki nga xam ne moom moo nekk mère Kharaja waaye kay sama xel tamit mosul dal ne Mame Dior moom moo war a jël xale bi non Mame Dior nag bett na ma trop Mame Dior nga ne doo bàyyi gannaaw bi nga xam ne Amadou ñëw na ci kër gi débarqué ci kër gi attaqué Amina daal di ko xas wax ko lu ne xamal ko ne ko doom bii nii mosoo ko bëgg looloo tax tey nga sàgganee ko mais nag Badara dam gim dem ne du càgganu Amina te Amina li mu wax leer na da ko teloon ci néew bi dam defaral ko lekk pour mu lekk bi mu ñëwee fekkul ko ci néew bi kon nag wax dëgg fa yàlla Amina li ko dal nii man métti woon na loolu wax noonu à chaque fois bu may def analyse Amina dama ko yërëm parce que conn gi nga xam ne daf na ko ci Badara Amina nag moom xam naa ne bu ñu doon xool Bété Bété série bi kan moo ci gën a sonn bu nekkul première bi tamit man xaw ma kan moo koy nekk ndax Amina sonn lool ci série bi à chaque fois moom day malaise à chaque fois lu métti rek moom lay faral dund moom mii di Amina man nag bi ma gisee Dame téye serviette bi nee naa serviette bii moom nit nekku ci parce que Dame mi xamal la téye ci serviette bi mais nekkut nit ba vrai que waa ji nag moom yàqoon na suñu xel ñun ñëpp parce que moom ñëw na mu débarqué ci kër gi mu fekk gaa yi coow mu ne moom moo gis Dame mu gàddu xale bi romb ko daal di dem ak moom waaye tamit moom moo yàqoon suñu xel rek waaye man moom ba dëgg fa yàlla ba ni may gisee serviette bi man xool naa serviette bi xoolaat naa série bi ba sonn ma ne non Dame nekkul nit la téye ba pare li ma ci gën a marqué gën a wan preuve que ne Dame jëlul ko mooy waat yi nga xam ne Dame mu ngi ko doon waat ma xam ne Dame mi ak lu mu capable kanaa ñëmur yàlla ba toll fii nii te waxoon naa leen na leen Dame gëw ma ne moom lii sañ na ko def amut sax fitu jëf ji ni jël Badara daal di ko yóbbu dam ak moom loolu Dame amut sax fit boobu noonu ndegatoo ne Mame Dior moom moo nekk ci kër gi di lëjëlee Mame Dior daal moom du bàyyi ana lan la Mame Dior war a day Badara lan moo tax moom mu jël Badara ba pare amut kenn ku mu koy yóbbu kurut ci Ali Mamadou albinos nag Sénégal fii gars yi dañ leen di saraxa rek Mame Dior moom cette fois ci billaay lii bis boo weeroo dina wex xatt ci yow te ba pare Mame Dior moom dafa ëmboon Mame Dior ana ëmbam bi kantalul moom ëmbam bi sax waxuma la loolu yëpp moom muy sàcc doomu jàmbur dam di ko joxe ba pare wëlbatiku ñëw di ko laajtewaat man Badara mi yàlla buñ ko sacrifier sax keneen ki réer kay moom mooy Oumy Mbaye fan la dugg Oumy Mbaye dipp mu yëg ne Papa Seck da koo bëgg a fase ba léegi Oumy Mbaye dafa disparaître moom it Oumy Mbaye mi fan la dugg moom it lii tamit beneen kaa la bu kii réeree kii feeñ kii réeraat encore Oumy Mbaye moom moo réeraat ku yaakaar ne daal problème jeex na ci Bété Bété yaa ngi nax sa bopp gannaaw bi nga xam ne Oumy Mbaye réer na kii di Basine amul lum daf lu débarqué kër Fodé Mbaye daal di ko fa seeti bi mu demee nag moom dafa yokk ci xar mi karaw parce que moom dafa waroon lijjanti Oumy Mbaye fu mu dem mais dafa def direct ci kër ga mu demee fekkul ko fa looloo waral Amy Mbaye ànd ak Pa Fodé ñi ñëw fi nga xam ne moo nekk kër Daaru di fi seet tamit Oumy Mbaye encore ñi mooy ko àll fi tamit lan moo xew en tout cas Oumy Mbaye réer na de Oumy Mbaye nag fan la war a dugg Oumy Mbaye bi mbaa xarul sax xam naa ne daal li ko daal moom yéena mu ko ko de waaye métti na trop en tout cas métti na trop diggante Fodé Mbaye nag ak maire Daaru mi seen diggante problème amatina te problème bii nag dina gën a sérieux yaa damay ragal sax ñoom ñaar ñu doxee fii bàyyi wante ba faw ndax lii moom gëwuma benn yoon ne seen diggante dina neexati bu nekkee ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye feeñut doot la Oumy Mbaye feeñ na sax secours bi nga xam ne moom lañ defoon Oumy Mbaye gannaaw bi nga xam ne Basine comme moom dafa ëppal dem na ci vers Fodé daal di ko xamal carrément ne ko Papa Seck da ko bëgg a fase wala boog dañoo am problème te problème yi tamit moom mooy bëgg a fase bi rek kon nag loolu vers Fodé war ko yëg encore ba pare gisut Oumy Mbaye encore kon digganteem ak maire Daaru diggante bi dina yëngutuwaat bu ko defee maire Daaru commencé ti jooyete rek Basine di naxati rek de comme Dieynaba Tall mi kafu ne dafa bëgg a tas sëyam digganteem ak Ibrahima gis nañ Ibrahima débarqué ñëw ci kër papaam seet si ko pour waxtaan ak moom mais gis nañ ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall dafa ñëw romb Ibrahima fif mel ni ku ko mosul xam wala sax mel ni ku gisut sax nit a ngi taxaw daal di ko romb fuy yaayam nag daal di ko gandu wax ak moom mais Dieynaba Tall daal di romb Ibrahima waxul ko sax na nga def ba pare moom Dieynaba Tall nee na moom day tas sëy bi Dieynaba bu méttee rek nga daw buy neex est-ce que di nga ko fekkee teew yaa taxoon fii nga wax sa papa ne
nako bi du yoyu sey bi dang koy xaré ak lu mëna xew yow ya choisir Dieynaba man lima lay conseil moy nga tok sey de jëkër yombul de bu nekké nga fogg ne maxu mu ngi la fi xaar ba tay mais maxu de momit Dieynaba sa bu ko ne bismillah mu nako may ni de maxu mom xamul fu muy taxaw mom Dieynaba rek la nopp mais Dieynaba Tall mi est ce que timit li warna tax mom mu tok ne day tass sey en tout cas timit gaay ñom ci guerre lañ nekk parce que lu mëna xew mom dekk ak maire bi ci kër ga mom duko man Ibrahima nak lenn rek la gëm ne bu ko defé Dieynaba Tall dina ñibi moy mu jël appartement moy mu ut kër go xamne mom ñom ñaar rek fay nekk bu ko defé Dieynaba Tall mëna dem delu ci sey bi waye Dieynaba Tall fek muy xalaat ne war na dug kër Issa Ndiaye bu boba mom gëwma ben yoon na dina delu ci li nga xamne mom mo nekk sey bi Ibrahima nak débarqué na ñëw ci ki nga xamne mom mo nekk Makhoudia Tall daldi wax ak mom ne ko lima bëgg nga dox tank jamm ci digënté Mame Goor ak Idi ndax problème bi gëm na ne yow rek ya ci mëna dox tank jamm pour mbir mu soti waye nak Ibrahima mom lu mu faté mom moy ki di Makhoudia Tall mom ñëwon na ci kër ga te fekk ko fa te mom li waral tax mu joté ak ki nga xamne mom mo nekk Dieynaba Tall moy dafa wax gannaaw bi nga xamne Makhoudia dam na ci kër ga mom li bu ñëwé réaction bi mu am carrément mom moy sa papa waru fon ñëw kon mom lan moko jaral muy ñëw fi ni Makhoudia dam daf intervention digënté Mame Ndiaga ak ki nga xamne mom mo nekk Idi te mom dafa waxon carrément que ni Makhoudia Tall war ñëw fi waye diko Makhoudia tontu lool leer na dina ko bay wess na mbuus parce que jamono bi nga xamne ñëw na fa bi problème bi amé li sama waref daf na ko moy ñëw na ba ci Idi dal di wax mom pour mu dam mu baalu Mame Goor ak mu jaay ma rew toroxal ma ba pare dakk ma ci biti mok sa yaay kon tay gi ni bay wess na mbuus kon mbir mi nekkut man ma ci wara doxati tank jam mom mi di Makhoudia Tall nak limu wax elle a raison de parce que lim daj fofu nol ak lim dund fofu nol mom rek mako xam kana ak Dieynaba Tall mi nga xamne fekke nako non la ki nga xamne moma nek Elimane timit damé kër Mame Goor Elimane nak dal na xel dem kër Père Ndiaga difa wax yenn waxi ay Issa mu ngi ki yow xam nga ne Père Ndiaga boko waxe yi mom day tax mom fimu japp mu gëna japp parce que lim bëgg rek mom moy muy gis Issa Ndiaye muy souffrir di dund souffrance bu metti en tout cas Issa Ndiaye bu bëgge ñi gëné Idi mom dina ñëwal bopam te man gëm na ne sax Issa Ndiaye dina ñëwal bopam parce que lu leen biige wax lool moy solution bi dam baalu ak lu ko jar nak dinañ ko def mu leen neex ak mu leen naxari te mom Issa Ndiaye man mom lay xaar pour mu ñëw ci Mame Goor pour baalu ko ak nak Issa Ndiaye wara jakarlo Père Ndiaga Thiam ba Père Ndiaga war ko téyewaat fi diko wax ay bal non lool ku ko raté di nga rat lu reuy ma ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax ci and bi ngeen and ak 3STV ma ngi lay demande bu nekké abonné go nga abonné bës ko notification bi aimé vidéo bi ba paré partager ko 5 personnes may ñu ay kër ci commentaire yi jaari ngeen jëf